Sénégal lu ñëpp la waaye dafa féet ci benn côté ak benn famille loolu pour mu dañ nag ci loxol askan la nekk di wax léegi daam li mu wax di sant Serigne Mountakha ci ngan gi mu gane ci Dakar di ko ñaan yàlla yàggal ko ci wér ko ñaawlu aussi kaddu yu mag yu fay da doon politique ndax kaddu yu politique la te politique ci Sëñ guy masaalu pour jinaan Sëñ Mountakha yoonu Serigne Mountakha nekku Serigne Mountakha mooy Serigne Touba Macky Sall bu fekkente ni dafa bëgg a def campagne la dem defi campagne ma koy fay bëggee dugg si terrain pour du wàcc waaye ñun tabax nañ suñ jumaa ma jox sama ñaar dërëm ak sama ciment ku ne def ci ba jumaa ji taxaw te dërëm Macky Sall demu si président Abdoulaye Wade moo joxe suuf si kon ñun bu Macky Sall ñëwee di seet si jumaa ji yéenewul dara lu dul muri naan naa tabaxu marbu pour ñu dee kooku moom yéeneem la yàlla na këpp si kawam waaye nag Macky Sall moom na xam ni Macky yu fay amul sañ-sañ naan sant Sëñ Touba di ko tàqale dañ la fal et puis lu ñu koy fal sax moom falam jeex na mën ta doon non ma xam li mooy moom non honorable xontam ma ne lu ma gêné ci wax ji sax man mooy lu ñu koy falaat moom amatul lu ñu koy falaat élection législative yi bokku ci élection présidentielle 2024 constitution bi nee na mënta bokk kon lu ñu koy falaat bu ñu yëf na ci réew mi pareegul nee na waaw non dama ne loolu ay waxam la ma daane mooy moom bu taxawee Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre yor kaddu yoonu murit yoonam nekku fa ba muy wax ci Macky Sall ak Serigne bi Serigne Touba la ñuy sant di ko gërëm waaye sant ñu Macky Sall na def lu ñu dara lu ñu am Serigne Touba ñu ko defar maa la wax ndax bu doon Serigne Touba du am jumaa ji yàlla xam na ko lam seq Macky Sall nag ci extension yi moo xam bi mu jëlee milliards jébal ko Serigne bi xam na fi milliard jóge delloo na ko milliard am ñun Serigne Touba lañ gëm gëmuñu leen nee na ko jël ko dugg si jumaa ji sëñ bi la lu milliard bi de nee na ko jël dugg si jumaa ji